ñun waa Sénégal Yàlla lañu gëm Ahmad lañu xam Ahmad lañu am Alquran lañu gëm moom mooy أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم mbokki jullit yi gannaaw ba leen ñoo gën ngeen ñoo de asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu di siyaar sunu mbokki taalibe yëpp di sant sunu borom subhanahu wa taala di julli ci jaamam ba di sang ci ñun di yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di dellu di njukkal di gërëm jëwrinam ba di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul di ñaan yàlla moom mi dara tawul yàlla na yàlla dolli noonu dimbali ban doon ay dëgg-dëgg murit barke Sëñ Tuubaa noonee nag la ñuy siyaare Sëñ Mouhamadul Muntaxa ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ne moo fi nekkal Sëñ Tuubaa di ko siyaare tamit bépp xalifa bu ne ci yoonu murit ak képp nga xam ne jël nga sa daal jëmale ko ci diine islam barke yonent Yàlla Muhammad leen fàttali ba léegi yéen a ngi ànd ak Talibé TV ci seen émission bi nga xam ne yéen a ko taamul seen bopp di Baabul Muridiina yàgg naa leen di wax nag Baabul Muridiina émission la bi nga xam ne ci actualité lay dox actualité murit Baabul Muridiina day jàngale di yeete lépp li nga xam ne ci yoon bi di jëm tey nag macha allah ñu am sunu sang ñëw fi di sunu gan macha allah di sëñ Modou Xabbaan Mbàkke sang bi ziar la. loolu salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. ginnaaw ba ñu sant yàlla julli ci yeneen sallallahu alayhi wa sallam di jaajëfal sunu sëriñ suñu yaakaar tey ak Cheikh Khadim ñu ngi leen nuyu baax di leen ziyaara te ay rafetlu ñëw gi ñëw ci émission bi. macha allah sëñ Modou Xabbaan bi ci njëkk dañuy jéggalu ci toogaayu kaw gi nu ànd ak yéen beneen bi ci tegu di leen jaajëfal ci seen disponibilité sëriñ bi maanaam ñu jëm ci macha allah màggalu Mbàkke Bari tey ñu bëgg dolleeku ci Mbàkke Bari tey bu ñu leen di laaj lan mooy Mbàkke Bari fan mooy Mbàkke Bari. bismillah wasalaatu wasalaamu ala asraf lxalq sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabiahum bi ihsan ila yawmi dini xamitu man yaxasmuni min ad-darar min kulli shaytanin wa jinni wa bashar suñu coon ñu ngi lay nuyu baax di la ziyaara di nuyu mboolem ñiy seetaan Talibé TV laaj nga laaj bu am solo muy Mbàkke Bari lan moo waral Mbàkke Bari ak lan moo waral Sëñ Tuubaa sañ ci Mbàkke Bari sabab ci zaahir ak sabab baatini ñu ko Sëñ Modou Mouhamed Lamine Diop Dagana waxee ci Irwaanul Nadim nee na Sëñ Mbàkke bu solo koo nettalil sabab bi waral Sëñ Tuubaa sañ ci Mbàkke Bari muy sabab zaahir mooy wax na ne Sëriñ Tuubaa ginnaaw bi muy sañcee Tuubaa mbooloo mi dajee fa daje nit ñi bari lool jaxasoo gi tàmbalee am ñuy tàmbalee takki soxna di amul njaboot ba taar bi tàmbalee faa bari dafa gis ne war naa mën a soppi bërëb ngir li mu bëgg ci taalibe yi am fa fu mu leen mën a yóbbee yaru leen tarbiye leen egg leen suñu borom nee na ci koor googu nag muy koor 1312 koor googu mu defee Daaru Xudoos jàkke si Mbàkke Madina dafa def lextikaaf googu bi mu ko defee ci fukki fani koor gu mujj gi gis ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye dañ ne taxta sitrin xafiif gis na ko waaye gis gi leerul ndax am na lu dox seen diggante yonent bi ànd ak waa ahlu badar ñu waxtaan fa mu xamal ko ne ko ñeenti weer moo la desee nga am garaatu xutbu zaman dañ la koy tëbal nga am ko sëriñ bi rafetlu ko lool waaye nag daan na ko yitteem kawe na loolu ndax yitteem mooy bokk ci ñi dara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk ci waa ahlu badar yonent bi gaaral ko ne ko loolu kat la ko doon maye ci jëfu yeesu na ndax ñii dañoo tuur seen deret joxe seen bakkan ci lislaam ci la ko gaaralee nag ne ko pour nga am ko nag danañ la teg ay nattu yi yonent lay doon muy nattu yu baree bari waaye yonent ba mu ko waxee da caa teg ñeewantal ko ci ne ko su ma soñoon kat maanaam doo ko jël ndax nit yàlla yi yàgg nañu egsi fi nga egsi daal di laaj maanaam daraja jooju waaye bu ñu leen tegalee nattu yi dañuy dem ba dañ ci ñaan dimbal wala dañuy dem ba duñ ko mën tax da leen yàqal sëriñ bi ci yittam ju kawe xamal ko ne ko bu fekkee ruux gi moom bindu ko bay xam nu mu àttan lu mu àttan waaye fekkee maam aaral na ko roog yi rek lu roog gi àttan rek jom ji àttan na ko ci la ko tegalee nattu yoonu géej gi wax nañ ne da ko cee tegal ñaari sart
charte bu njëkk bi mooy Touba bi bu ñu koy sanc yaa noonu Touba al mahrusa sa borom dala ko aaral ba natt du la fi daal kon fokk nga génn loolu sax bi saayir la beneen bi mooy sa nijaay suñ bu soobee juboo naag suñ borom juboo boo xam ne nii bu nattuy tàmbalee mën naa ñaane suñ borom mu teg ko te suñ borom déggal na ko dégg ko xam ne ci ñaan googu mën naa teg nattu yi loolu mën nañ ne kon sababi zahir la sababi baatini mooy loolu ma la wax li tax mu dem Mbàkke Bari sababi zahir yi mooy mbooloo mi daje nañ Tuubaa bari nañ jaxasoo gi tàmbali na am sëñ bi fu mu mas a dem rek bu mbooloo mi bëree day tox fenn ngir maanaam wéetal fa suñu borom man faa eggale waa sori àdduna lim daan naan sori nit ñi ak li ci seen loxo da daan daw nit ñi ak li ci loxoy nit ñi mooy seeni alal ak yooyu léegi kon loolu man nañ la mooy sababu zahir bi sababu baatin bi mooy am na lu mu bëgg a jot yonent bi tegal na ko ci ay condition bi kon muy génn Touba waaw kon mi ngi génn Touba biñ koritee ndax korite googu wax nañ ne lu yéeme da cee xew ndax bi mu jullee pare taalibe yi di xëccoo si jaare gi ngir bokkoo téye dana leen bàyyi leen sama si jaare gi diir bu gàtt gi ñëw dinaa ko laal fa xam ne nii kenn ci yéen du fa ne ni mu amee noonu korite ga ca topp fekk na Sëñ Tuubaa ci tukki bi mi ngi maayam ba korite googu Sëñ Tuubaa nettal na ne bi mu génnee sax murum ko amul ku mu ko jox nee na bi waxtu julli jotee sax teg na deram du yàgg di xaar ndax dana am ñu ñëw di fi julli nekk foofu kenn koy jaamu yàlla nekku fa yàlla mel na moom moo julli korite googu loolu la leen doon junj ci la di soog Sëñ Mbàkke Buso ci génn bi mu di soog moom daal koy wax ni mu bëggee mu demee daan na ko yow da ngay toog Tuubaa képp ku ñëw di ziar si bu indee àddee na yem ci yow na la ko jox dëpp bu amee lu muy laaj na yem ci yow dëpp bu ma kenn fekk Mbàkke Bari ku dul kuy sàkku xam-xam wala ku dul yàlla kon Mbàkke Bari loolu mbirum baatin la maanaam du ku mu neex yaa fay dugg ndax Sëñ Tuubaa dafa tegoon Sëñ Mbàkke Buso Tuubaa di tànn ñi ko fay fekk loolu ci la diggante boobu it doo ko doon suñ Buso bee bëggutoon mu yëg ko waaye bi mu ko yëgee xaw na ko cay ñeewantal ndax booba Sëñ Buso bee am na lu mu jàppoon mooy Sëñ Tuubaa ma ngay dem Jolof jàpp na ne bu demee Jolof buur yi seen bëggu àdduna ak yooyu danañ ko fa sonal te loolu sax Sëñ Tuubaa suñu borom mujj na ko ci musal danañ ci ñëw ci kanam mooy xew-xew yi xew Mbàkke Bari ci noonu kon ci ñaari fan korite ñaari fan ci yoon Shawwal bi mu jullee ba ci suba ga ci la ànd ak njaboot gi ci njiitul borom Daaru Muxti ñu wuti Mbàkke Bari moom la suñu saako naan ca moom at la Bamba sañ ci Mbàkke Bari bi is ne xaaliqil baraaya bari fekkoon na taalibe gor ca weera mu jégg gor ba góor gi yàlla yàlla Sëñ Tuubaa kon mu ngi fa dem ñaari fan ci korite te dëkk ba mi ngi ko sañ ci ndigal suñu borom wax nañ ne maanaam suñu borom da koo teg sax ci alxuraan la doon jàng inda malikil muqtadir ba mu fa eggee ci la na ko fii mooy bërëb bi te lu jiitu bërëb boobu Mbàkke Bari li waral Mbàkke Bari ab dégg la woon ab dégg waaw Maam Maaram moo ko sanc ci année 1700 18e siècle waaye nag fa Maam Maaram sancoon ak fa Sëñ Tuubaa sanc bokkul ndax Sëñ Tuubaa doon wax naan déw ma Jolof ngir dab samay suufi maam déw ma fa ngir wut alal dafaa dem ngir wéetal suñu borom ndigal suñu borom dafa demee te ba mu fay dem xamul ne Mbàkke Bari lay wàcc kon loo ko fa yóbbu du dabi ay suufi maam ndax Maam Maaram ma nga sanc ca kanam fa ñaan sancu Maam Maaram moom bi mu ñëwee ci soow bi la sanc bi mu ñëwee sanc ko tudd ko tuddee ko Daaru Xuddus kon bi muy dem waxul ni damay jóg dem Mbàkke Bari déedéet damay jóg dem rek suñ borom ba ko fa suñ borom wax na ko fii la mu fa la wàcc est-ce que inda malikil muqtadir boobu ba mu ci excès la ko suñ borom xamal ne ko fii mooy bërëb bi mu wàcc fa ba mu fay dem nag ànd nag yoon nguur yëpp ku dul ñi ma lay limal Sëñ Tuubaa ànd naag moom kuur bu njëkk bi mu njëkkoon a wàcce ñoo ko fa fekkul ndax ci gën a àdduna Sëñ Baara 1891 ci la waxoon wax ji ne gan gi li ngeen fi doon gan gi indaale na leen ko muy Cheikh Mamadou Lamine Baara muy Serigne Adama Gueye Cheikh Ibrahima Sarr Cheikh Massamba Diop Cheikh Ibrahima Fall ñooñu fekkoon na mu wàcce leen Sëñ Mbàkke Buso fekk demul Mbàkke Bari ndax Sëñ Tuubaa ko def ndigalu toog Tuubaa dëgg comme ni ma la ko waxee woon léegi kon daal mën nañ ne ku dul ñeent ñooñu Sëñ Tuubaa ànd na ak yow Mbàkke Bari ba muy gën Tuubaa suñ mel noonu Sëñ Mbàkke Buso moom la fa bàyyi kon sëriñ bi su ma déggee wax ji day mel ne kon mag ñu bëri Mbàkke Bari lañ wàccee mag ñu bëri sax seen maanaam seen mottali
tarbiya Mbàkke Bari la xewee dinaa ci egsi waaw ndax bi muy dem loolu léegi ko fa tax a yóbbu dafa dem wax na ko ne ak xaratu min daari la si banaytuha fii ardi Jolof li taallumi wa taalim moo wax ne génn naa sama kër gi ma tabax Jolof ngir jàng ak jàngale waaw kon bi muy dem ñi ku du ñuy toppoo ko kuy jàng ak kuy wut suñu borom ndax Cheikh Ibrahima Fall bi mu wàccee Cheikh Ahmadou Ndoumbé Xabaat moo ko wutu ci tarbiya gi fekkee ku mel ne suñu daam la moom ci cours bu njëkk ba la bokkoon sax waaye mosu tàggu si mi ndax moo doon jàngal alxuraan maam Thierno moom li ma la koy misaalee rek moo njëkk sukk moo mujjee jug moom musa wàcc waaw moo njëkk sukk moo mujjee jug saa yi rek ci baatin nag kon sëñ bi kuréel ñooñu bi ñuy dem ñooñu la ànd ak Mbàkke Bari macha allah sëñ bi ñooñu la àndal Mbàkke Bari moom sëñ Modou Xabaat Mbàkke dégg na moom sëñ Cheikh Jorel macha allah dégg na nu mu leeralal nu ko léegi sëriñ bi ba mu demee Mbàkke Bari nan la sëriñ bi doon dundee foofu Mbàkke Bari waaw bi mu demee Mbàkke Bari ànd naa njaboot gépp muy njabootu boppam ak tayle bi ànd naa soxna Awa Bousso soxna Faat Madu Maam soxna Faat Silla Libaas ak njabootam Cheikh Modou Moustapha Serigne Fallou Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Cheikh Sidi Mokhtar Cheikh Sidi Mouhamed Mbacke ak Cheikh Mouhamadou Yeddal yi soxna Faat Dia ma ca Magone ànd na ci bari na nettali yu bari ñuy nettali sax ci Mbàkke Bari soxna Faat Dia moom moo ko nettali ànd fa ak suñu Amar Mbàkke gëlëngal ñooñu ci njabootu boppam lañ mboolem magi taalibe yi nag ku dul ñi ma la wax ànd naa ak ñoom ndax bi mu egsee dafa xaaj daara ji ñetti xaaj maam Thierno mooy yaadul ay maanaam mooy përugum nday jooram mooy yor léppam moo yoroon jàngam xam-xam mi sëriñ Jaam Abdourahman Lo la yoroon moo yor jàngam alxuraan mi Cheikh Ahmadou Ndoumbé moo yoroon maanaam tarbiya gi muy tool gi mel noonu ndax suñu tubaab mi ngi fa egsi mars boobu nekkuñ ci nawet ci wàccaay na woon lañ ne waaye suñ Ndoumbé mu féetuwoon loolu yor wàllum liggéey beeg tarbiya gi ci daara ji waaw du ñëwee ñett yooyu la ko xaaj ñett yëpp yu dox nag Mbàkke Bari nag dafa xew yéeme na lool ndax dégg naa ci suñu maam suñu Cerno Mbàkke gëlëngal yàlla na fi yàgg te wér mu nettali ne waajuram suñu Amar nettali na ko ndax suñu Amar bokkoon na ñu ànd ak suñu Tuubaa ay ati réagir Tuubaa mu def fa lu mat juróomi at ba tey dara xewul Tuubaa def na fa dafa la fa juróom-ñaari at yoo xam ne daanaka dara xewul waaye Mbàkke Bari tax maanaam coori bari nam mel dëkk mosu koo mel ndax da doon riir nee nañ taali foo masaana toll danga koy gis ndax mbooloo mu bari daara ji di riir loolu sax ci sababi saayir yi bokk na ci li tax maanaam yàqkat yi tàmbalee yàq ndax booba tubaab bi tim na ci mbir mu mel noonu dëgg la waaw ndax Cheikh Mamadou Fadal mi ngi koy nettali ci bande bi muy wax li waral màggal gi dégg nga nettali bi mu ko nettali ñu dikk bi Sàmba Daw ba dikk ànd ak kàngami Jolof yi mën nañ cee lim ku mel ni Tuube Mbaax ba ak kàngam yi ne moom Jolof yi yëpp ñëw yenn fa yenn goo xam ne nii keroog teraanga bu ne suñu Tuubaa defal la leen waaw sëriñ si nekkoon foofu nag ci yeneen tarixa yi trop suuf yi ñii ñëw di jébbalu ñii ñëw di dox kollëre waaw maanaam la fay xaw a def tiit tubaab loolu moo tax sax yàqkat yi ci yu mel noonu lañ profité ba génn gi li war a génn gi sax dëgg-dëgg ci loolu la sabab waaw ndax wax nañ ne tam xarit gam fa jullee mu cee jullee julli sunna la nee na juróom-ñaar téeméer nit julli nañ ginnaaw julli sunna ci tamxarit loolu ba tey sax mu mel noonu mënut a am fu mu fenn fay dem julli tamxarit mbooloo mu toll noonu di julli ci ginnaaw nit amul ndax julli sunna la lu mel noonu moo tax sax xeeti yàqkat yi ci yu mel noonu lañ profité maanaam ba liy xew daanaka ci la xew ci wàllum saayir waaw léegi macha allah Mbàkke Bari mbooloo ma bare fa lool ba buñ daan séddale reer géey ba fajar la séddale gi daan jëm sëriñ bi mu mel ne que Mbàkke Bari sëriñ bi jot na fa feeñal ay maanaam ay ñoo xam ni ba ñëwee tey am na ñoo xam ni fa lañ jokk see wala dafa am ñoo xam ne dañ leen fa wàcc doom bëri nañu mag ñi xam ne ni seenu tarbiya dëgg fa lañ ko defee ndax suñu Tuubaa ginnaaw Mbàkke Bari amul kum defar ci defaru boppam gannaaw Mbàkke Bari bi mu jógee Mbàkke Bari ba ni mu dellu si amul kum defar takko ndax bañ na ba mu jógi njaareem da daan wax naan defar daa laaj takko te moom mën a tutta takko defar naa diw dem leen mu defar leen daan na ci egg waaw loolu moom lu wér kéng la kon Mbàkke Bari la suñu Tuubaa mujjee defar gu wér nga xam ne ni takku yow defar Mbàkke Bari la mujjee am waaw
léegi macha allah taxaw gi sëriñ bi mu mel ne que léegi dafa am leneen li nga xam ne tey dama koy mës naa ko dégg ci sa waxtaan. diggante Mbacke Bari ñi fa nekk nii ak sëñ Fallou Mbacke. waaw. danaa dégg ngay wax benn relation boo xam ni daf ma xawoon yéem lool. waaw xam nga xanaa ba la ñu egg ci loolu sax nañ egg si ba ne sëñ bi génn ak yow wala. ayca waaw waaw. comme sëñ bi ni ko sëñ Fall defee rek waxee 4 weer képp yu tegi fan. la def Mbacke Bari. waaye li ma la waxoon ci mbirum saayir rek. moom mbir yu doy waar mbirum baatin na mu kenn mënu ko xam. ndax sëñ Moussa Ka da ko wax ne ba mu amee juróomi weer fa Bari di dugg xalwata di ñaaneel Bari. saytaane ruux la ko na saani ne leen jihaad lay demee fi Sodaani. waaw daanaka tubaab bi yónnee wis lu kër ga. di seet balak doom fekk fa lu dul war ga. waaw loolu am na. maa Abdoulou moo doon def loolu espionnage yooyu moo ko doon def. waaw kon loolu rek mbirum baatin mu yem la. di dugg xalwata di ñaaneel Bari. ginnaaw génn na di xaar nattu bi di xaar mayu toll noonu. tàmmul fenn fu dul Mbacke Bari. waaw ndax suñu tubaab li ñu naan mag day amul roq. li suñu Fall daan wax naan mag day amul roq. suñu tubaab nag Mbacke Bari du roq am. Mbacke Bari waaw mag ñi foo dem ci nga dañu am roq boo xam ne nii bu ñu bëggee def yenn mbir yi fa lañu koy defee. dëgg la waaw xam ne fa la ñuy làqatu. Mbacke Bari mooy roq suñu tubaab ci saa yi mën nañ ne. loolu ko fa yóbbuwoon ngir xaar fa liggéey ba. xaar fa may yi. te may yooyu fa la ko amee. waaw loolu mën a wax ni bi ñu fa nekkee mbir mi demee noonu. Samba Laobé ñëw jébbalu ci moom. Samba Laobé diirub Jolof. waaw jébbalu ci Sëñ Tuubaa. diirum 4 weer yi mu fa nekk ku ne Jolof ci kilifa fekk na ko fa. foofu noonu li ma la wax noonu kilifa yi ñii di ñëw di jébbalu. ñii di ñëw di dox kóllëre. ngaruk Samba Laobé googu nag ci la maa Abdoulou profité yàq yooyu mu doon yàq di waxale diggante sëñ beeg tubaab bi. li waral loolu mooy bi yàqkat yi tàmbalee ndax sëñ bi mu ne Mbacke Bari yàqkat yi dañoo tàmbali di bind di yàq di wax. ci la sëñ Tuubaa bindee ab leetar jox ko maam Thierno Birahim. muy ji Ndar. yaa ngi si maam Mbaye yebal maam Thierno Ibra Faati muy ji Ndar di mel ni ngay def baati. kon yabal gi sax Mbacke Bari la. ndax booba jaxase yi bëri na yàqkat yi bëri na. te sëñ bi ndigal lay xaar. tubaab bi convocation yi muy tàmbalee bëri. te ñi yàq ñi ngay dem ci moom naan ko joxulu cër ndax bu la joxoon cër dina la wuy si. te xamuñ ne suñu moom ndigal rek lay xaar. moom du déglu tubaab du déglu kenn ku dul suñu borom ragal ko. waaw ndimbalit nee na du ko yaakaar ci ku dul yàlla. waaw loolu moo indi problème suñu tubaab bi problème mos ci woon am. loolu moo indi problème Mbacke Bari yi mu doon réeree ci la yàqkat yi profité jaxase sëriñ beeg tubaab bi. ba waral ko convocation yi sëñ bi wuyu ndax jotu ndigal. ba ni mu joxee maam Thierno wax ko mu dem wuy ji Ndar. waaw ba mu eggee sëñ bi dana ko sol loxoog loxoom. waaw fekk na lu ko jiitu tubaab bi moom bi jaxase yi bëree bëri maa Abdoulou yàq. dañ ne suñu faat ni mu ko nettalee maa Abdoulou daa demoon bureau gouverneur. lu bureau gouverneur sax fa ñuy defaree tampon yàqu yi. fekk tampon Samba Laobé daal di yàqu. suñu Fall moom mi fekkee noonu la ko nettalee. mu fexe ba sàcc tampon bi bi ñu ko defee rek pare ndax daa doon laaj ba egsi ba mu laaj ne ko moom ñu la diw ba mu egsi tampon bu Samba Laobé moom ci la fexe ba wut feuille verte def ci tampon Samba Laobé daal di bind tubaab bi ne ko yow gouverneur man Samba Laobé buurub Jolof ak Ahmadou Bamba waaja ñu ngi daal sa kaw daal ne ko lii ma la wax nag du mel ne na sama mag ci Alburi ba mu ne la ni ngi ñëw xaaral ca jàkk yang-yang ja génn du demee noonu ñun ñoo lay fekk si daal sa kaw. est-ce que maa Abdoulou moo def loolu tamponné ko jox ko tubaab bi. tubaab bi nag ca waajee nag ne day jël si sëñ bi maanaam boo demee ci rapport sax loolu lañ def maanaam dafa amoon yéene yebal 150 espèces la yebal. ak chef canton bu Louga pour ñuy attaquer Mbacke Bari bu ñëwee taal kër ga génn sëriñ bi loolu la sëñ Moussa Ka naan garab wànqaase mooy tiitar ba dinaa fresh wànqaase daal di buur ba sànni ci àll ba tasaare tool ba. ndax loolu booy xool Sëñ Tuubaa wax na ko mooy suuri xal la. wala ahlu xam ni tafaraxat bi ma tey la si amul moo di xasee. waaw daal ne xusuuri xalat samay kër wér na. waaye Mbacke Bari tax waaye wala ahlu xam ni tafaraxat tàgg nañu maag sama njaboot ndax bi mu yebalee borom Daaru ba mu eggee ba leeral. xam ne ni keroog borom Daaru bi mu eggee interprète ba mu jëloon. mu koy defal interprète
da doon yàq bu maam Cerno waxee lii mu wax leneen yàq ngir bëgg a merloo tubaab bi ci la maam Cerno changé keneen daal koy xamal li sëñ bi nekkee ci la ko tubaab bi ne kon maanaam sëñ bi dana wuy si maam Cerno daal leen garanti ne kon sëñ bi dana wuy si ci la tubaab bi waaye dafay mën a escadron 150 espèces ànd ak jaraaf bu Njàmbur pour ñu attaquer si Mbàkke Bari le 18 1895 borom daaru nag bi mu ñibbisi dégg nga ni ko sëñ Moussa Ka nettalee ak Ibra Bint Gay du Ibra Bint Gay ne ko tur bi laay fàtte ki sant Kebe damay fàtte tur bi moom la borom daaru àndal bi ñu ñëwee ba ci yoon benn pël bu mu àndaloon pour mu koy gide ci yoon yi kooka daal di dàq fasam daal koy mel lu ko réeral waaye borom daaru moom du réer ndax suñ waa jàngal na ko xam-xam yëpp am na juum ba ci weere ci bidi bi lay tegtali ko ba egg si Mbàkke Bari keroog laataa muy egg si ci ajjuma jooju muy ajjuma le 9 août 1895 tombé woon ak 17 safar 1313 ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekkee ci baytu xalwaam bi ci Mbàkke Bari daal koy aar saña ko xamal ne ko liggéey bi tàmbale na moom la naan xasantu ashiyata yowma aljumaati hiina alamtu ala almasira yowma sabti baada an xasani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa azina li fi lmasiri suma qaal li imshi laa taxsha darar ci lay wax naan wa jaxala almuxtaar sallallahu alayhi wa waalaw lahu maanaam min addara suma qaal li imshi laa taxsha darar mu ne ci ngoon ko àjjuma jooju ci laa sangayoo bi ma amee dogu dem ci tukki bi ginnaaw ba ma yónni sallallahu alayhi wa sallam sangee aarama ne ma jox ma ndigal ci dem ne ma doxal bu ragal la muy àjjuma jooju soxna Fatou Dieng nettal na ne àjjuma jooju bi ñu jullee gee dañoo dajale ñun ñëpp ci penc bi nee na di waxtaan ak ñun ba jug taxaw ci gaa yi yàlla yi ci nattu yi ñu jaaroon waaw ci maanaam egg na sax naan leen maanaam nattu bi ku ko mos a yenu weesut say oom waaye neen dinaa ko yëkkati ba ca kaw doogu woogu la am ci àjjuma jooju di defar ataaya di leen jox di leen waxtaanal ci gaa yu baax yi ngir bëgg natt bu woyof ci ñoom ci samedi ji bi mu xëyee génn ci kër gi ba dugg jumaa ba julli ba pare muy gaaw fajar googu moom la suñu saana keroog la bambara ñaanee baari ci fajari gaaw ga maal abraari te sant ak borom daari agsi bi borom daaru agsi ba nar koo nettali mu ne ko Cerno dara mutumaa nettali ba ngay wax ak tubaab bi maanaam la doon dox sa tànk yañ doon wax sax maa ngi koy xam fi ma taxaw daal di lënd borom daaru wuti kër gi ba mu nee wujub kër gi ne subhaanallah ndigal li ñëw na Seydina Jibril wuutalu ko fa xamal ko ne ko amatoon ndigal dugg ci kër gi ci la joxee ndigal borom daaru mu génne bagage yi ci samedi jooju toll 18 1895 18 safar 1313 daal di génn lu bagage yi nee na bi muy génn ci kër gi suñ borom dana ko loo bëgg mënu ko lépp mënu ko may naa di lépp te boobu demagul te demagul loolu la suñ tubaay màggal sax booy xool bi muy xëy la ko suñ borom may lépp kon xanaa moo waral xarajtu yawma sabti saamin ashar li xidmatil muxtaari li xidmatil muxtaari fi shahri safar kon loolu Mbàkke Bari la xëyee lépp Mbàkke Bari la xëyee maanaam li xësay màggal geeg tukki beeg may ci am dara génn ci Mbàkke Bari kon sëriñ bi mel na que Mbàkke Bari dañu ko desee jàngal waaw loolu am na ndax dama koy méttali ci ñi jiite comité d'organisation màggal Tuubaa gi su màggal gi jub see dañuy ñëw ay Ndakaar fu ne ñu dem fay defi colloque yu xam ne nii importance bi sax amul solo di tëb Mbàkke Bari ndax loolu mi ngi mel ni nga bëgg a wax lislaam waxoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala waxoo màkk waaw màggal gi yii def yëpp Mbàkke Bari lañ ko war a defee ndax baatinu màggal gépp a ngi Mbàkke Bari Tuubaa day bërëb bañ koy defee te dinaa ci egsi daal di génn lu bagage yi suñ li may wax nii Cheikh Mouhamadou Lamine Bara bi mu nee xarit général des mourides 2009 sama kanam la ko waxee ba mu ñëwee ca màggal ga daan ne li fi indi ñëpp mu fi ñu damaa baax Christ ba muy nettali xisa ba waaw daan ne bi mu génnee ci buntu kër gi suñu borom dana ko lépp loo bëgg mënu ko lépp mënu ko may naa lépp kon suñu baa bi muy dem moo am na lépp ndax moom sax na ko nee na bi may dem ci tukki bi avant may dem ci tukki bi ci Mbàkke Bari eggale nit ci yàlla julli ñaar rakkaab gën a jafe ci man est-ce que nee na ñett yi dafa yokkoo muy kamaalul iman kamaalul islam ak kamaalul ihsaan waaye eggale nit ci yàlla ak may yi mu ñor avant bi muy xëy la quoi ci Mbàkke Bari la ko suñu borom may avant muy dem ci la tàggatoo ñoom tàggatoo bu rëy boobu woo mbooleem bañ ñëw wax leen li fi ñëw muy yan bi wax leen ni ñu ko accepté rek waaw accepté ko daa ne yan ban yenoon comme suñu saakay wax rek yan ban yenoon xutbee ak ab daal te attanuñ ko moo ko foog garogaay daañ ne dëngañ di way
te tawul balaa yi surtout la ma am ci aaya mos ta tawat balaa mos ta méttitlu waaw mos ta tawat balaa ba noppi da ko accepté ko mu neex ko lool ndax yéene ji mu am bokk ci ñuy liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di tàggatu ñoom tàggatu daw yoon googa jël ñaari loo xam te yooyu teg benn ci Cheikh Mamadou Moussa teg benn Cheikh Mamadou Fall ne leen dénk naa leen yàlla ak seen baay Ceerno damay liggéey te ñëw waaw bu nekkoon bis bu daw yaram muy neen bis bu daw yaram ci la maam Ceerno génne fas wi sëriñ bi daal di war ràmbal wuti jeewal googu nag fekk na tubaab ñu ngi doon campé jeewal lu googu dafa la daj ak tubaab yi jeewal ñu toon ab dëkk aw tund la woon rek ginnaaw dañoo ñëw pour attaquer si Mbàkke Bari yi maam Ceerno li mu wax ak ñoom tax na ñu xaar ndax yàqkat yi bëri woon na maa loolu yàq na yàq googu ma la wax ba ñu jël décision ne dañuy attaquer Mbàkke Bari yi mujj ci lañ campé dugg di xaar sëñ bi sëñ bi génnee dajeeg ñoom ca tisbaar ja ca jeewal loolu moo indi karaga moom ci la bi ne mooy xaratu yow ma sabti saamin achar li xidmatil muxtaari fii shahri safar waaw wax daal koy waxaat ca gisa sukul atu fi joxe abdulatif na xaratu min daari la si banaytoo fi atu jëraf yow ma sabti rabi achar min safar min daari la si banaytoo fi atu jëraf taxallum wa taxallum def wax na ko ca daal ci toog teg dat boobu kon ci la sëñ bi génnee daal di ànd ak ñenn ci mag yi muy sëñ Mbay Gay sëñ Mamour Fall ñooñu ñoo yenoon bagage yi moo dajee tubaab yi jeewal kon loolu mooy ixtisa bi sëñ Tuubaa nekku Mbàkke Bari gi ba ca génn ga Mbàkke Bari li nga waxoon ne sëñ Tuubaa am na mag ñu fa defar Cheikh Issa Diène Mbàkke Bari la jébbaloo falakta bi matam Cheikh Issa Diène yeneen mag ñi ngay dégg ñoom ñëpp sëñ Tuubaa Mbàkke Bari leen defaree ndax defar bu mujj gi foofu la ndax bi mu dàqali koog ñoom gisi waatuñ ba ni mu dellusee ci géej gi te bu ñu dellusee géej gi amul jotug defar te it ba muy dem defa kon moom bi muy dem fekk na seen tarbiya ma seen tarbiya kon ku ñu dul ñooñu mu wàcce woon seen ak tarbiya Mbàkke Bari la ma tey ku dul Cheikh Ibrahima Sarr suñu Adama Gaye Cheikh Massamba Diop sa tarbiya Mbàkke Bari la eggee kon Mbàkke Bari dëkk bu nu war a saytu la di nga siyaar dëkku mbóot la su ma ko doon exemple mooy baytul maqdis laa la koy jox ci lislaam Mbàkke Bari waaw ndeysaan fa yonent bi demee rañaan waa defar rañaani wuti suñ borom suñ tubaab nag fee la dem rañaani wuti suñ borom waaw ndax wax na ko ne sababu ghaybati an allaha arada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li xawmi wa an akuna qaaliban fi dawmi nee na sama sababu génn gi ma génn nee na suñ borom moo bëgg ak kawe ma kawe ci moom daal di ne ak nag bëgg na cee nekk xaadiman fi dawmi di liggéeykatu yonent sallallahu alayhi wa sallam bu sax ba noppi nekk ci shafian li xawmi yi mooy ko xam ne nii mooy ràmm di sauver aw xeetam kon Mbàkke Bari wàccuwaayu baytul maqdis la wàcc am na dëgg la waaw léegi macha allah Mbàkke Bari mi ngi noonu taarixu sanc gi ak la fa xew moom mii sëñ Modou Xaban Mbàkke doon na ko jàngal nga xam ne bu ko waxee danañ ko gëm ngir it da ngay xool même boo xam sax fa mu bokk wax ji dal na tegu na ci xam-xam am na dalil macha allah te moom it mu cosaanoo foofu di Mbàkke Bari léegi sëriñ bi ñu mel ne que màggal gi du sëriñ màggal foofu Mbàkke Bari du sëriñ bee ko def lan moo sabab màggal gi. màggal gi li ko sabab mooy balañ ci egg sax xam naa. dañoo war a waaw ñu njëkkee ci doog di ñëw ci histoire Mbàkke Bari ginnaaw boo fa sëñ bi jógee. ba ni fii sëñ bi jógee. kon na ñëw ci gannaaw boo fa sëñ bi jógee. la fa xew après ñu soogay ñëw ci ginnaaw bi fa sëñ bi jógee. sëñ bi may dem dafa tàggatoo ak maam Thierno. daat koy xamal ne ko na fi toog xaaral boo ñëw. bu fekkee tubaab bi bàyyi na la fi. ci sago. bu ñu la fi neree sonal nag nga dellu Bawol. borom daaru bi sëñ bi demee diir rek. ba nawet ba wàcc. Mbàkke Bari bu ñu doon wax nga baal ma dugg ma ne ci ban région la féete. loolu xam naa dinaa ci egg si su ma ñëwee ci maanaam ci màggal bi. bu neexee yàlla pour gën a ko leeral mbokki teel bi. ndax bi nga ko waxee loolu borom daaru ab diir bi sëñ bi demee rek. ba nawet bi wàccee tubaab bi dafaa ñëw. daal di taxawu borom daaru daal di lakk Mbàkke Bari lakk ko ba mu raaf ci taarixu Sénégal lakk ko ba mu raaf ci carte Sénégal ci la borom daaru ànd ak njaboot gi delluwaat Bawol muy lu metti nag borom daaru diggante boobu bu mu fi jànkontewul amul ndax ginnaaw la tubaab bi waxoon rek si misaal wax rek garab wànqaas moytu dinaa fres wànqaas dajji but ba sànni ci àll ba te saare tool ba ginnaaw but ba dem na mooy suñu tubaab kenn ñi wut a jegee ci maam Thierno
ngir lan ragal tubaab. mu wéet ci. waaw mu wéet ca lool. Sëriñ Saliou Mbacke nettal na nee na am na guddi goo xam ne nii fanaan naan jabaru suñu baax ci am sàq. ñëpp du ko daw ñii naan dafa waane maa ngi tub ci kàddu gi. ñii naan dana faatoog njaboot gi ñii naan nu muy dundalee njaboot gi. ñii naan nu muy dundalee njaboot keroog suñu saako ngoy naan keroog la ko Sayid Sayid jëbbal borom mbiram fa bari mooy Sayid. Sayid boobu moo jur bàyyi mbay gay si la mii di waxtaan. keroog ba suñ Tuubaa demee dana rëbb daal koy jëbbal borom. suñ mën numbe def lu mel noonu daan na ko man nga sëkk suñ Tuubaa. bu ñu gisul suñ Tuubaa yoo la ñu topp daal koy jëbbal boppam moom it. maam Thierno diggante boobu daj na fi coono yu ne ba nettal nañ ne sax bi mu ñëwee foofu ci nguy nguraa fi mu njëkkoon a dëkk ngirum jinne la jinne yi tàmbalee fàdd njaboot gi suñ dem faati mi bokkal ndey ak bàyyi ci la faatoo Cheikh Mouhamadou Yeddaari faatu fa Cheikh Mouhamadou Moustapha ak Cheikh Mamadou Lamine Bara feebar ba nar faatu maam Thierno garanti wooye loolu ni ko suñ Musaa ko wooye ci la ñaan suñu borom ni ko njaboot suñu Tuubaa gi bu ci kenn naree dem moom ba na bakkanam dem wala bakkanu waajuram soxna Fatou Issa nga xam ne ka ko demal sax nee na am noddukatam la woon moo dem def waa mu garanti waa kër suñu Tuubaa yi Cheikh Moussa ak Cheikh Mamadou Lamine Bara diggante boobu dañ na fa lu ne moo tax suñu Tuubaa bu ñu si jigéen ci wax na wax ju rëy ne ko Cerno ndax boo demoon est-ce que boo demoon bu ma toogoon nga dem du ma def li nga def sa ginnaaw ndax tubaab bi la mu jàppoon ne bu génnee suñu Tuubaa rek raaf Mbàkke Bari léegi ñëpp tiit ñu nekk ne moom Mbàkke Bari génn nañ ko kër ga lakk nañ ko sànki nañ ko ñëpp dañuy ragal. maam Cerno nag daanaka tubaab bi sax nee na moom échec am dëgg mooy maam Cerno moom wax nañ ko seen jëmmi bopp. waaw ndax nee na ñoom seen échec dëgg-dëgg mooy bëgg ñu fi bàyyi ndax bëgg ñu fi bàyyi dafa mel ni bañoon a yóbbu sëñ bi sax moo ko gën. ndax borom daal avant sëñ bi ci dellu si gone yi fa bàyyoon ñëpp mokk nañu alxuraan ba bind kaa bi ñu doon tërbi seen tërbi man na mu yokk seex mu rëdd tas fu ne autonomie sax ca la ko murid bi amee ndax an moom bi mu njëkkee dem aw jiw bi ñu ko lebee tubaab bi lebalu ko ci la dogee ne ren day mujjee lépp aw jiw wax nañ ne at ma ca topp moo ëpp lu mbay Afrique est-ce que kon ci autonomie mi ngi amee ci diggante bi suñu joxee ci géej gi la ko maam Thierno njëkk am ci yoon mooy autonomie. ndeysaan waaw. nee nañ bi maam bi fi sëriñ jógee fekk na maam Thierno fu ne mu tasaale fa yoonu murid. fu ne yoonu murid tasaare na ko. ñenn ñi seen tarbiya mu matal ko. yenn ndaw yi doon jàng seen mbir yëpp mu matal ko. ndeysaan waaw ndeysaan. léegi nag ci lañ taale Mbàkke Bari maam Thierno génn dëkk ba daal di gent seen tubaab bi mu dellu si tukki bi delluwaatu benn yoon Mbàkke Bari. delluwaatu fa moom ginnaaw mbir mi tàmbali na rek natt loolu nattu la Mbàkke Bari la mujjee génn kër gu moom gum sanc ba ni muy dellu see Touba. la doon 1927 lay doon dëkkaat fu mu sanc. est-ce que ñëw na ci diggante bi Daaru Salaam ca ngan-ngan. waaye boobu fekk na may na dëkk ba maam Thierno. moomatu ko. biir Touba tegaat fa tànk ba ni muy dellu si bi mu génnee Mbàkke Bari 1895. ba ni mu ñëwee la 27 juillet 19 juillet 1927. duggaat dëkk bu moom loolu ci nattu yi ko suñu borom teg la. est-ce que moo tax li muy dégg mu dellu si na ba tey ñëwul Mbàkke Bari kon Mbàkke Bari gént na 1895 ba 1964. ba 1964 69 ans Mbàkke Bari gént na ko waaye mbirum suñu tubaab moo fay. léegi Mbàkke Bari gént diiru 69 ans lan moo ko dundala. waaw Cheikh Mamadou Fadel le 7 juin 1963 bi mu jullee jumaay Touba ji. ba mu ca paree benn sànc la tegaatam ci kanam mooy Mbàkke Bari. est-ce que ba mu ko jullee rek 1964 daa dajale mbooloo lépp nee na ko ñëpp fekk Mbàkke Bari. moo xam gën joxe oto joxe la cay dem. moom Sëñ Fallu daal fay jiitu. mbiri baati ñu rëy feeñ na ca ndax Sëñ Cheikh Thioro moom moo dénk dëkk ba. ba Sëñ Fallu njëkkee dem. moom dong moo dem keroog. ba mu wane ba génnee bërëb yi wane la fa war a wane yëpp a fa Sëñ Cheikh Thioro. daal na ko boo doxee jéego sàngam da ko jot sàngam. ci noonu la génnee néeg bi Sëñ Tuubaa nekkoon kër gi Sëñ Tuubaa nekkoon ak jumaa ji. ndeysaan 69 ans dëkk ba génn na ko Sëñ Fallu bi mu ñëwee dafa wax ju yéeme dana nit de fu ñu ko dénki woon yàlla. ba mu dem ba nekk mag war naa koo saytu si. naa fa la leen Sëñ Tuubaa dénki woon yàlla moom julli na jumaa ji Mbàkke Bari la defaat sànce waaw.
kon te sëñ Fallou it bu ko waxee dana xel maanaam booy wax tey ci xel. ñu ni sëñ Fallou bu nee fii la mbir yi xëyee xel dana ko nangu. ngir fa lan ka sëriñ bi dénkee woon suñu borom. dana gaaw. tam mbirum bàtti mu yéeme la. loolu moom sëñ Fallou doo nga ko man mën a ñëw ci bërëb. boo xam ne 69 ans nga fi jógee ba nga fiy jógee mën naa ne juróom-ñaari at nga am. nga mën a xam loolu lépp. mbirum bàttin la da cee rax. dëgg la am na ci waaye bàttin da cee am. dëgg la booba day sëñ Tuubaa. waaw waaye Mbàkke Bari suñ Fallou doon wax ab denc la. denc nag du mu roqe du réer. sëñ Fallou ma xam denc ba moo ko feeñal comme noonu ma la ko waxee. dëkk ba gént na 69 ans. ginnaaw sëñ bi sëñ Fallou la ko déclaré. 1964. daal koy teg ci loxo yi taalibe bu mu gërëm di rakkam. di mbokkam bi lépp muy Serigne Cheikh Thioro. Serigne Cheikh Thioro moom sax bëgg naa ñu wax ci tuuti. Serigne Cheikh Thioro mooy waaw Serigne Cheikh Thioro doomi Serigne Cheikh Hafsatu la. Serigne Cheikh Hafsatu doomi Mamour Anta Sali bokk ak Serigne Touba wenn waajur. Serigne Cheikh Hafsa waajuram di soxna Hafsa Jaxate di doomi Ibrahima Jaxate moom Xaarima Jaxate kala ñoo bokk ndey ak baay. est-ce que. seen waajur tudd soxna Hafsa Jaxate Kubra. di doomi soxna Mbàkke Awa Ñaŋ muy taw maam maaram bu jigéen. kon ba léegi moom maam maaram la ci bàyyi di maam maaram ci way jóg jigéen. ba tey yaayam soxna Lalla Njaay yaay Serigne Cheikh Thioro. di doomi Alburi Kenda. moom la ko di njéeme kon ci moom waajur foofu ci wàllu mbuur lañ foofu. dëgg la ba tey soxna Lalla Njaay. soxna Gànna Jóob mi ko jur doomi la Joor la. soxna Gànna Jóob mi Cheikh Ibrahima yoroon. moo jur waajur mu jigéen. ndeysaan ndax ginnaaw xam nga njaarim. daal koy gaaral njaboot gi. Sëriñ Tuubaa wu Cheikh Ibrahima jox ko soxna Gànna Jóob. woo sëñ Cheikh Absa rakkam jox ko soxna Lalla Njaay. mii doomi Gànna Jóob moom. jël soxna Gay Sëri jox ko maam Sari Fall. est-ce que. soxna Lalla Njaay am ca sëñ Cheikh Thioro mi ngi gane àdduna 1924. moom bi mu gënee àdduna mbir yu yéeme da cee feeñ ndax bi mu gënee àdduna. bis bi mu gënee àdduna ci la waajur bu jigéen soxna Lalla Njaay moom làqu. est-ce que. Sëñ Tuubaa daat koy woo ñu indi ko kër gu mag njaarim. Sëñ Tuubaa def ci lu yéeme ndax soxna Aminta Lat Joor mi bokk ak soxna Gànna maamam ndey ak baay. must am doom. ginnaaw kay waajur bu jigéen làqu na. Sëñ Tuubaa dafa jëfandikoo baatin bu yéeme ndax daa woo soxna Aminta Lat Joor togg lu laax ko daa jox ko. bi mu ko lekkee di yëg li soxna yi yëg maanaam di génnam soow. est-ce que moo ci njëkk nàmpal Sëñ Cheikh Thioro ci bis boobu. ginnaaw ga ci la wooyee soxna Faati Tuuti mooy waaju Cheikh Mamadou Murtada. daat koy jox Sëñ Cheikh Thioro mu nàmpal kon Sëñ Cheikh Thioro nàmpaalim Sëñ Murtada la. est-ce que. waaw Sëñ Cheikh say waajuram waaye xamul waajur bu jigéen. moo ko Sëñ Murtada ñoo nàmpandoo. ndeysaan am nàmpaalim la. léegi dañ ko jokk mooy Sëñ Cheikh Thioro. nekkoon na ci keppaaru Cheikh Ibrahima. Sëñ Cheikh Thioro ni ma la ko waxee. waajuram maamu ji jigéen soxna Gànna. Cheikh Ibrahima ko yoroon. dëgg la Gànna Jóob. kon nekk na kër Cheikh Ibrahima ab diir. xam nañ ne sax nekk na fa ba ni bi Cheikh Ibrahima jógee 1930 fa la nekk. ginnaaw nàmpaalim Cheikh Mamadou Murtada la. Sëñ Murtada jël si ko ñoom ñaar ñuy ànd. di bokk benn néeg bu ñu nekk. xalwa yi Sëñ Murtada daan dugg sax. bi mu nekkee ndaw ñoo ko daan ànd. nekkee ndaw waaw bi mu nekkee ndaw. bi mu nekkee ndaw. ci saayir ñoo ko daan ànd ndax ginnaaw ay nàmpaale lañ. mën na ne ay seex lañ. islam moom li mu sant li mu wax ci nàmpaale. moo ko bokkal ndey bàyyi daan ko ñaar. dëgg la waaw léegi la lay araam ci. wàllam sëy ci ak mbokk moo lay araam ci loolu. ci lay ànd ak moom ba benn bés bi ñuy sanc Taïf Sëñ Fallu ba mu jugee ci sanc ba. daal di jaar fi ñu naan kër amuñ ñëw rek di seet Sëñ Murtada. daal di fekk Sëñ Cheikh Thioro. booba ñu ngi nekk ndaw ñoom ñaar saayir. mu daal koy laaj turam ne ko Cheikh Thioro daa tudd kuy sa waajur Sëñ Cheikh Absa fekk na Sëñ Fallu mi ngi ànd ak Sëriñ Cheikh Oumy Mbaye mu mag. bi mu ko laajee kuy sa waajur jigéen mu ne ko soxna Lalla Njaay. mu ne gees Cheikh Oumy Mbaye ne ko kii de sa mbokk la ndax soxna Lalla Njaay. ak soxna Oumy Mbaye mi jur soxna Sëñ Cheikh mi. kii Gànnaa ko jur. kii Biige Ndaw ak Gànna ñoo bokk benn ndey muy Kura Basin. ndeysaan kon ay doomi ndey lañ. loolu suñ borom xam naa moo ko tuddee noonu. biñ ñëwee ba ngan gi jeex ba Sëñ Fallu war a dellu. Alaaji Cheikh Mbaye di jooy yu métti ndax ne du fi bàyyi kii ndax ñeemantal na ko ndax ginnaaw waajuram bu góor faatu na. bi mu gënee àdduna waajuram jigéen faatu. te ay doomi ndeyam la mu ñeewantal ko ci la Sëñ Fallu ñu ñaanee Sëñ Murtada ànd ak Sëñ Cheikh Thioro
indi ko këram mottali ko mu jàng bi ñu jëlee ci biir njàng mi nag ba mu jàngi alxuraan nee na jox na ko suñu bàkk bu mu jàng fa téer waaye ni mu ne ci daara ji lépp mi ngi bind leetal suñu Fallu naan ko damaa bëgg a tarbee suñu Fallu di ko tànqam lu ndax ko xam ne nii seen ñaari bàyyi bokk benn bàyyi xamul ndeyam xamul bàyyam muy sàkku ci même noonu te loolu xamuñ ko woon ñu naan lu jiitu ci moom xamuñ ko woon ndax loolu bu weesoo Sëñ Tuubaa xamatuñ ko ci yoonu murid lañ mën a wooyee naan ko xam ne nii yéen a bokk deret muy tarbee loolu xamatuñ ko waaw Sëñ Tuubaa rek la ma saa amaatu dëgg la te lu Sëñ Cheikh Thioro nee na tànqam na ko bis ci la ko ne ko suñ borom nangul na la ko muy tarbee boobu mu la xasaa yu ne ci daara yi fu Sëñ Fallu sañ ci daara mooy nekk jëwriñam di def la doo ngay def te moo leen ko dàq est-ce que waaw xam ne kër ko Sëñ Fallu yi gërëm nee na dafa taxaw di ko xool rek aw sàkket doxoon seen mu ne nañ jëndi permis nee na muy bay nee na bi mu sànnee gopp bi mu yabal ndaw ne ko nee ko goppam boobu bu mu dellu si bis ni ki tey amatuma ndigalu liggéey la ko ne ko yàlla gërëm na la yonent bi gërëm na la Sëñ Tuubaa gërëm na la gërëm naa la ñeenti ngërëm waaw ci fay yi mu ko fay sax Mbàkke Baari loolu la waral jox ki mu ko jox Mbàkke Baari ndax Mbàkke Baari du cër bu ndaw Sëñ Tuubaa ñetti dëkk la sanc Daaru Salaam Tuubaa Mbàkke Baari Daaru Salaam mu may ko Cheikh Anta Tuubaa mooy di ko boppam Mbàkke Baari ñetteel ba muy cëru Sëñ Cheikh cëru Sëñ Cheikh Thioro comme la Sëñ Tuubaa doxoon ci diggante ak Maam Cheikh Anta Sëñ Fallu ci matam dox na ko diggante ak Sëñ Cheikh Thioro te boobu Sëñ Fallu mooy Sëñ Tuubaa Fallu mooy Sëñ tax moo ko wax moom moo ne maay Sëñ Tuubaa fii yéen a maa ngi si ngi Sëñ Tuubaa dëgg la moo ko ngeen noonu noppee waaye wax ju rëy ñooy wax maa fi mag maa fi raw waaw Sëñ Fallu moom mooy Sëñ Fallu la waaw kon loolu fay yi nga ko fay sax bokk na ci Mbàkke Baari boobu ndax cër la boo xam ne nii du cër bu ndaw cër boo xam ne nii mbóotum Sëñ Tuubaa ak fu Sëñ Tuubaa xam ne lu am ci yàlla fa la ko amee suñ borom ci réer la loolu ab liggéey koy may man ngaa bokk ak Sëñ Tuubaa ndax bokk naa moom may bàyyi moo ko tudd moo def ci moom mbir te moom ko tuddee moo ko tuddee ko Sëñ Cheikh Thioro Sëñ Cheikh Thioro rakk Sëñ Tuubaa la ndax Sëñ Tuubaa Maam Mor Jaara Sëñ Tuubaa Maam Cerno la ku mu bokkal ndey ñu naan ko Sëñ Jam Faati waaye moom guddul fan Maam Cheikh Anta Sëriñ Afiya Sëñ Cheikh Thioro Sëñ Balla Thioro Sëñ Cheikh Absa Sëñ Masamba di Caat tuddee ko Sëñ Cheikh Thioro Maam Mor Anta Sali kon xam nga Sëñ Tuubaa léppam dëgg waaye jaayante gam jaayante xam ne mbir mi la Sëñ Tuubaa waxoon li fi ne mooy wut saraxul day jaay te Sëñ Fallu waxoon wax ju réyam bi ne bextu ban woote bi iraada sama yuréel jaay naa ko jëndee ko taalibe daana njëkk la sax far naa ko defaat tey mooy wax ju réy jëm waxoon rek ci kase bi mu jottali maan ko man maa ngi fi rek du ma doom ju bëgg a doon bàyyam du ma taalibe bëgg a seex maa ngi fi rek kii jottali daan ne Alaaji Fallu nee na mi ngi fi rek di taalibe mu ne déedéet du ma dara maa ngi ci biir Sëñ Tuubaa waaw wax ju rëy la loolu mooy wane ne mooy Sëñ Tuubaa wallaay dëgg la wallaay dëgg nee na du taalibe bu ko doon nee na mi ngi ci biir Sëñ Tuubaa Mbàkke macha allah mu mel ne que ñu ngi may wax ni sax temps bi li ci des bareetul léegi ñu ñëw ci màggal gi waaw lan moo waral màggal gi sëriñ bi mu dellu see ci tukki bi dem fi gànnaar jugee fa ñëw ci yéen bi ñu ko indee njaareem nee nañ ci ñu fukki atelu benneel ba ñii ne ci fukki atelu ñaareel ci la woo mag ñi daan na leen kat Yonent bi xamal na ko ne ko bis ba mu xewoon Mbàkke Baari maa ne natt yi dañ ko ci daan ful léegi natt yi jeex na dañ ko koy fay ci la waxee mag ñi ne bis ba ma xëyee Mbàkke Baari bu ñëwee te nañ ma santale yàlla ndax lu ma am ci yàlla fa laa ko amee nee nañ egg nañ sax ne moo gën ci yéen am tabaski dëgg la moo gën ci yéen am tabaski daat koy daan ne lu waaye mën na ko ci def tàmbali ci ginaar ba ci gileem nee na la ca njëkk a def sax moo ko def ndax aw gàtt la boo xam ne suñu mu laay bu soo ko wecceeku moo ñu weccee ko aw gàtt mu ñëw ñu lewatal ko loolu lañ njëkk a màggalee kon màggal gi Sëñ Tuubaa ko santaane muy màggalu Tuubaa gi 18 safar ko ne daan ko defee sa kër Cheikh Mamadou Fadal moo ko woote Tuubaa 1947 loolu it mooy màggal Mbàkke Baari ndax Sëñ Tuubaa mi ngi génnee Mbàkke Baari samedi 18 safar 1313 ci weeru gàtt atuma gàddaay gi tombeek samedi fukki fan ci août 1895 ñun nag bi ñu demee ba dekkal Mbàkke Baari bëgg waawtal bis bi ñëwee tàggu Sëñ Saaliw na ko dañoo bëgg bis dane dand ko ci ak mu ne Mbàkke Baari bisam mooy màggal Tuubaa ndeysaan daal di laaj jékki-jékki daal di laaj sëñ bi ne ko ban bis la tombeel woon ak ci atum Yonent Yàlla Isaa ñu ne ko fukki fan ci août mu ne boobu de bis bu wér la ndax du toxoo daal ñuy jàppal bis boobu ndax 18 Sëñ Tuubaa ba muy xëy Mbàkke Baari am nawet lool
ji nañ xaal ju bëree bëri te da daan taw te Mbàkke Bari du mës a génn nawet te chaque année dana taw boobu kon du tax na fa Sëñ Tuubaa jóge woon ba tey ren nag li gën a yéeme ci màggal gi samedi ba fa Sëñ Tuubaa xew woon mooy ñëwaat ren bu ren samedi lay doonaat ajjuma jëm fa wàcce woon ajjuma jooju lay doonaat ren waaw mooy ajjuma jëm taalifoon xasida gi mu tëggi xasbunallah wa ni'mal wakiil mooy xamituma ñax mi dara bis bi kon ren samedi lay doon mooy samedi 10 août 2010 waaw macha allah Mbàkke mu mel ne que bés bi le 10 août lay tombeel incha allah mu tombeek tamit ci baati dëgg-dëgg bis bi sëriñ bi génnoon Mbàkke Bari te màggal gi tombewaat le 10 août naka la màggal gi di doxee waaw ren mi ngi tombeek samedi 10 août foofu ci Mbàkke Bari buñ xëyee dana ko lu jiitu màggal sax dañ koy tàmbali muy kaamil alxuraan ndax Sëñ Tuubaa léppam alxuraan la kon loo koy defal alxuraan moo ci war a jiitu suñ xëyee dinañ ko def dinañ tàmbali ci jàng ay kaamil wàcc ay kaamil jàng ay xasida duruus buñ demee ba ci yor gi ginnaaw ganane nga maanaam danañ def ay berne ci ndaje murid mu ne ndax Sëñ Tuubaa ba muy santaane màgg da cee boole berne buñ demee ba boole tàkkusaan dañ fa defal waxtaanu am solo thème bi mooy Sëñ Tuubaa dëkk ni mu doon tànnee dëkkam ak yar yi mu fa daan yar daal di jël exemple Mbàkke Bari Sëñ Ahmadu Mbàkke Daaru Muxti moo koy def waxtaan boobu muy waxtaanu am solo buñ demee ba boori 20 heures dinañ amal waxtaan moo xam ne nii kilifay yoon yi ak kilifay diine yi neewoon ne Jolof Sénégal gépp ak kilifay àdduna yi danañ daje ñu waxtaan ci Mbàkke Bari sëriñ bi dana fa jëli kàddu soññu julli di soññu mooy cérémonie officielle waaw soo dañ ñaan cérémonie officielle buñ ci jógee nag dinañ fanaane guddi gi incha allah ba fa yar comme ni ko sëriñ bi digle woon di ci ñaan nag ngërëmul Sëñ Tuubaa ginnaaw moo ko santaane ne lu mu am ci la ko amee ne kuy xam ne mbégteem sa mbégte la su bis boobu ñëwee na nga ko sant la yàlla daan na cee teg sax ne aljana de amul bis waaye bis boobu bu ñëwee ñëpp danañ yëg ne sama bis bi ñëw na waaw malaaka yi sax dañ koy yëg di ko dund di ñaan dajee ci ngërëmul sëriñ bi ñaanal Seex Mamadu Muntaxa suñu borom yàggal ko fi loolu ba naa ni am yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa mu mottali ko ndax keroog ban fa di ko yëgal màggal gi du ko sëñ bi tàmbalee wax bis bi rek ba tudd ne ko bis ba Sëñ Tuubaa xëyoon Mbàkke Bari la ñuy waajal moom ci change dana la 10 août nga xam ne jàpp na ko est-ce que daa cee teg ne dinaa fa ñëw siyaar si daal di suñ si Abdou Latif ma newoon ci wetam mu ne ko na ngeen ma ci jàppale waaw nga xam ne bëgguñu soññ ko ci kon ñu ngi rafet njort ne dinaa ko siyaar si boobu sax mën naa am na ci màggal gu ren bi ñu ngi koy njort am na ko Cheikh Mamadou Lamine Bara daan defee daan yendoog ñu ci bis ba di ñaanal ak Sëñ Abo moom Sëñ Fallu muy xalifa Sëñ Fallu nga xam ne ni Sëñ Fallu ginnaaw ci moom la dëkk bi jaaree waaw sabab bi jaaree ba dundaat ba tege ci loxo Sëñ Cheikh Thioro di ñaanal Sëñ Cheikh Joreel moom muy fan wu gudd te wér ànd ko mboolem jullit ñi ak mboolem kuréel yi liggéey Sëñ Tuubaa foofu ci Mbàkke Bari Mbàkke maanaam bu bëggee xam Mbàkke Bari fan la féete maanaam boo naan tey Touba nga ni Njaareem mi ngi féete Diourbel Touba mi ngi féete Sàngam Mbàkke Bari ban dëkk la féete Mbàkke Bari bu ñu ko doon natt mi ngi nekk ci Jolof ci Jolof fekkee ci maanaam natt bi njëkk ga la bu dee ci jamono yi mi ngi nekk ci région bu Louga nekk ci département bu Linguère nekk ci commune bu ñaan Thiamène Pass digganteem ak Touba mi ngi nekk 55 kilomètres ci route nationale bi jugee Ndindi jëm Daara Jolof mi ngi ci kaw tali bi la nekk dëkk bu naqaree dem digganteem ak Daara Jolof mi ngi nekk ci 9 kilomètres ci kaw tali bi waaw kon daal Mbàkke Bari mën nañ ne soriwul Touba ndax daanaka boo ci catul Jolof la ne rek boo génnee Bawol rek tuuti ngay dox dugg ci catul Bawol la nekk macha allah Mbàkke Bari màggal gi di le 10 août incha allah samedi 10 août bu neexee yàlla 2019 fële ci Mbàkke Bari Jolof nga xam ni moom mii sëñ Modou Xaban Mbàkke ndeysaan waaye juróom di xalifa ba di sëñ Cheikh Joreel moo ko yebal ngir rek mu ñëw tasaare dimbali nu aussi ci cosaanu Mbàkke Bari ak yafa xew ak macha allah Cheikh sëriñ bi xanaa ñu bàyyi la nga tàggatoo ak sa kàddu gu mujj rek. waaw di la sant bu baax di sant mboolem waa chaîne bi muy Talibé TV. di sant ñu doon déglu di ñu seetaan. di soññee ci Mbàkke Bari rek xam ne mbirum Sëñ Tuubaa la mbir moo xam ne murid yëpp ko bokk jullit yi sax laa wax. ndax Sëñ Tuubaa may yooyu maam du muy may murid du may njabootam. ndax moo ne wallaahu yansuruni wal xalqu tabaxani laa. fil barri wal bahri za nafan bilaa dara.
waaw nee na yàlla nga koy dimbali. nee na nit ñi mbindeef ñu koy topp. fii bari na ko baax la wax naan ci géej ci jéere ji. mu ne teg ci ne saa nax la borom njëriñ la lu ànd ak lor. kon njëriñam li ñëpp a ci bokk yam. kon mbirum jullit yi la rawatina mbirum murit yi la. day bërëb boo xam ne nag Sëñ Tuubaa moo ko bëggee nii muy bërëb bu nëbbu. waaye daal am nañ ci yéene daal ñëpp am ci tawfeex. ni ko Sëñ Fallu doon waxee rek murit bu amul lu la yëpp Mbàkke Bari na nga dox dem ca. ak gën a ca kaset boobu mu wax 1964. ne ko amul lu fa yóbbu na nga dox dem fa kon lu ko jar la. ñu ngi ciy woo ñëpp nag. xam ne liggéey Sëñ Tuubaa la liggéey Sëñ Tuubaa bu wér lu ngi wax ne da ngay def xam ne Sëñ Tuubaa nga liggéey. te loolu yombatul. dina liggéey ñu war am na intermédiaire waaye Mbàkke Bari liggéey Sëñ Tuubaa bu wér la. dëgg la di ci woo murit di nag. di ci woo murit ndax mënuñoo def lu ëpp Mbàkke Bari mënuñoo dugal seen alal fu gën Mbàkke Bari. dëgg la ñu ngi ci woo murit yëpp nag. dëgg la sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah. macha allah moom moo nekkoon sëñ Modou Xabaat Mbacke moom sëñ Cheikh Jorel nga xam ni mooy xalifa Mbacke Bari nag nekk dëkk bi nga xam ni moom la sëriñ bi mujjee mooy dëkkam bu mujj ci tukki bi te it Mbacke Bari li ci gën a dal xel mooy da ngay teg sa tànk fii ni sëriñ bi tegoon na fa tànkam da ngay toog fii ni sëriñ bi mosoon na fa toog kon macha allah di leen jox dig daje incha allah le 10 août bu neexee yàlla bu jàppandee danañ fa yegg incha allahu taala leen wax li moo nekkoon seen émission Baabul Muridiina ngeen àndoon kaak Cuun Bëgg Bamba mu daal ci sangam kilifaam di xaritam di Serigne Modou Xabaat ngeen àndoon ci caméra bi Cheikh ak ci montage bi Cheikh xam naa incha allah leen jox dig daje ba beneen bu neexee yàlla. ñun waa Sénégal yàlla lañu gëm Ahmad lañu xam Ahmad lañu am Alxuraan